moo tax fi Abdou Khadir daana digal ñu jàng wakaana xaqan bi su jot wax nañu sax ñi miin ñi ko miinoon ku xëy si daana wax mbaa wakaana nga sëriñ Touba mas naa woo sëriñ Modou Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Fallou ñoom ñett ku ne ñu jamante bayit kii jàng benn bayit kii jàng benn kii jàng benn ñu def ko ba xasida gi jeex sëñ Fallou nee nañ daana wax ne sëñ mas na maa jox xasida wakaana xaqan ne ma dénk naa la nga di ko jàng nee na sëñ Fallou nee na moom ak magam ju baax ji sëñ Modou Moustapha bayit wii ab xaasalaamil karim samedi xalal na bii wasit Muhammadi te sëñ bi reprise ko xalal na bii wasit Muhammadi ab xaasalaamil karim samedi nee na wax na sëñ Tuubaa wax nañ ci loo xam ne duñ ko wax kenn dañ ci sant suñu borom rek sëñ bi daana ko jàngalu bëccëgu weeru koor ginnaaw tisbaar wala yor sëñ bi daana ko jàngal am na benn borom xam-xam boo xam ne ab Mauritanie la nee na saa yoo ma bëggee gis sëñ Tuubaa xasida wakaana xaqan lay jàng 1993 sëñ Saliou woo na waa Ndoka digg leen ñu jàng wakaana xaqan di si ñaanal seen bopp ñoom waa Ndoka boo gisee ku bokk daal di Ndoka laaj ko lool ginnaaw go sëñ bi waat leen diggal leen ñu di ko jàng ñaanal ci seen bopp ñaanal ko ci moom sëñ Saliou ñaanal ci réew mi wax na ne xasida gi lu waay bëgg mën na la ko xëccal lu waay ragal mën na la ko deñal daal di ne dinañ ko jàng suba ak ngoon te it sëñ Saliou ñu soo ko toog xalifa ñël benn xalifaam la digaloon ñu jàng wakaana xaqan da ko bind woon mool ko bind moomu sëñ am satum sëñ soy bu yàlla na fa yàgg ci wér moo ko bindoon loolu lépp nag mi ngi jaaroon ci loxoy sëriñ Abdoulaye Jaxate mi doon jàngale alxuraan ci daari sëñ soy bu kon loolu lépp day wane am solo gi xasida gi am solo xasida gi fu ñu koy jàngee xéwal daf fay xam ak jàmm xasida gi koy jàng suba ngoon doo ñàkk dépense bii moom mu jarab am na daayira bu jóge woon Italie siyaari sëñ Saliou wax ko seeni xat-xat ci réew ma nañu leen di sonalee ci këyit ak ramas sëriñ bi diggal leen sunu delloo ñu jàpp bis dajaloo jàng wakaana xaqan bañ ko defee yàlla wuñul leen am na daayira wala mbooloo moo xam ne Amérique lañ jóge woon ñëw ci sëñ bi xamal ko ne ko jàng nañu wakaana xaqan million sëñ bi keroog daa bëgg ñoom jox leen café jox leen suukar ne leen adduna bi yëpp xaj na ci lu wér nag li may bëgg a wax ne ci lu wér ci l'an 2000 sëriñ Saliou jàngaloon na wakaana xaqan am mbooloo fukki junni yoon ak ñaar 12000 wakaana xaqan koy jàng aajam dana faju ci adduna ak alaxira waaye xool li sëñ bi wax yaa man jaxala haadihi al-huruf ridaaka wa rida rasulika alayhi salaatu wasalaam yow yàlla yaa def xaraf yii xaraf wakaana xaqan arab bu ci ne di sa ngërëm di ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu ko gën a rëy waaye furaxta jamihil mu'minina wal mu'minat araf bu ci ne yaa ko def muy mbégtam képp ku gëm yàlla ku góor ak ku jigéen xasida wakaana xaqan sirub kun da caa nekk yaquudu li kun fa yakun aaji min ka bilaa xiqati wala tahaaji sirub kun min ka wakaana xaqan moo tax mu ne baarakta li yaa rabbi fi xurufi wa xayriha wa jutta bil mahrufi barkeel nga ma yow suñu borom ci sama araf yii ak lul yii asaluhu nag kawnatihil xasida xaariqatan li aadatin mufida man sëñ Tuubaa damaa ñaan xasida gii di xasida gu xotti xar baax waaye xasida mufida xasida gu am njëriñ sëñ bi meeral xasida gi ne xasida gu nangu la xalal li si jaa bi ahsanil kalaam salli wa sallim wala tataqabal sal kalaam gi mooy xasida ak wakaana xaqan gi kon wakaana xaqan mi ngi noonu nee na mun na ala xaarisil uruf bi maa yafuqu danna min mahruf na nga xéewale kii jàng araf yi lu kaweñ njortam ci ay teranga ak ay njekk waaye li naasi bil xuruf xala ji baax loolu sëñ Tuubaa boo xam la ci ñaan ci waaye araf yii na nga ko saxalal ak tonoo yaa man kafaahu daal ko doon wan na baax xasida wakaana xaqan wax nañ ne képp ku ci am aajo di ko jàng ngir bëgg mu fajo bu ak ci mun na ala xaarisil xuruf ñaan fa loo fa ñaan foofu mu fajo foofu nag danaa ca wax dañuy faral wax ne kuy jàng xasida bul fas sëñ bi ñaan na lépp wér na waaye sëñ bi moo ne fan yu ma siixta hinda xiraati xasidi min xasaidi tajud incha allah fasal yéenal saa yooyu jàng sama xasida yi yéenal lu la soob da nga ko am incha allah kon nag buñ bëggee dàq fas gi day mel ne dañuy wuuteeg texte boo xam ne sëñ Tuubaa ko bind
te man li ma gëm mooy texte ab texte moo ko mën a toxal waaye wax mënu ko toxal te fan yu ma chiita inda xiraati xasida min xas ay tajul incha allah loolu sëñ Tuubaa ko wax kon li may wax ca Wakana Haqqan daal ñi ko xam nañ ko ñi ko réer nañ ko dégg naa ci sëriñ Aliou Diop xidma mi ngi dund mi ngi nekk Dakar moo jiite daayira Muqaddamatul Xidma mu ne dégg na ci sëriñ Souhaïbou ne sëñ Tuubaa nee na mbooleem xéwal yi ma am fii ci àddina ngeen di ko gis maa ngi ko amee ci Wakana Haqqan alaxira gi ñu jëmit mbooleem xéwal yi ñu fay séntu maa ngi ko amee Wakana Haqqan di sëñ Aliou Diop moo ko nekk te mi ngi dund ñi ko xam bari na kon nag xasida ku ko jàng ba mu saf ci yow nga jikkoo wax xasida yi da nga am bànneex boo xam ne nii yow rek moo koy xam mooy bànneex ba sëñ Tuubaa di tudd xanin tafat madri wal balwaa bi fadli muxnin li xaadal xulwaa waaye da nga am infihaal ak ijaaba ci barkeb ajab te nii jawaab man taxaal xam sin na wa xuttali infihaal googu bu safee ci yow loo bëgg a def ko waaye da nga dugg ci gisaa man jàlla xëy na misaali lii xaadama xaaba imsaali boo ko dee jàng ba def taxaloq ci moom da nga raw say